toog du xool ñu def man damaa waaw waaleykum salaam sumbulu caam sumbulu baal ma yaa booy kaay caam na nga de maa ngi fi am sa yaay jàmm rek am sa papa jàmm rek alhamdulilah seen man nag sumbulu yàlla dafa def xale yi ci koñ bi yëpp yaa ma ci gën a neex waaye man li ma jaaxal doo sol lu jot mukk ndax yow xale yi dañuy jumbax aawut sax waaye yow doo ci yem di nga ween aawut di nga pooj aawut di nga ginnaaw aawut boo yégee boo yégul nag xale yi ci koñ bi yëpp yàq nga leen xale boo ci ne yónnent day daw ba di la mbëkk ngir bëgg dërëm bu mu ci jëlee nga yaakaar ne bu ko jëlee day dugg ci bitig bii jënd tàngal mbaa mu jënd biskit ci potam la koy dugal bu marché dimanche jotee mu ne ko yuréet ne yaayam solal ma la sumbul jëndal ma la sumbulu soloon samedi jëndal ma la mu soloon dimanche dégg nga nii ngeen di def nag ba ngelaw la na carax dugg la ngay daanuy gàngiri ñu naan wujju yaay jaa ko liggéey xarit baa ko soxore liggéey ko fekk dara ngelaw seytaane doo nga la dugg gone gii bàyyi sa col ko gu bon gii ak sa baay jii ni mu lislaame nga xam ne jàkka ji moo ciy njëkk moo ciy mujj yow da xam naa ne day na waar de col ko gu bon rek doo sol mukk lu jot ci àdduna ay waaw man je rêve ou quoi xam naa ci dara de kuy digle jub xocc dalaa war say paxu baqan yu ndaw nga xeesal ba nor jël sa musóor cet ko te nga waroon ko andi ba fii mustalafu day na yow xeesal nag ba kenn mënu laa wax li ngay ndurool sa borom kuñ ne borom tànk yi moom borom kanam gi kenn du ko gëm ah yow ngelaw goog ngay wax dëgg la koo yor kaye mu ngeeg sa livre seen dëkk ba nga fa jógee rumeur bi daa ñëw ba fii yaa fa def lu la neex ngelaw seytaane na la curux nga jurul kenn xamul nga ba ko dëkk ba daw si ñëw fii installé bëgg a nekkaat xale maag yow dañuy gisante xàmme nga ma tan Fat Sarr mii moo la xamut waaye bu ma la laajoon tuuti rek yow koñ bi dootoo fi jar dara ku lay romb di dem dee ko wooye mag nag bu xamul boppam xale bu ndaw a koy wax boppam sama yaay nag da leen a gën demin ndax ku ci juróon doom ju mel ne man doo toogaanu ci mbedd ba xale di la romb nga am looy wax réglel sa bopp te maasale sa xeesal googu ma wax la tib booy diwo xam nga tenkaro xamoo tenkaro jënd ko dégg nga mu maasale boo bëggee xees réglel sa bopp loolu muy niroog maa ciy pili bi yow Fat Sarr xam Fat Seet dama ne la bu wax ak man de waaw da ngeen maa kompolo waaye li naka lan la mën a dale xam nga lan la man doo ñàkk fayda dama ñàkkaleel fayda de Fat Seen xale bu ndaw a ngi nii di la band bari te mënoo koo tontu lenn lu saf xorom xam nga lan laa lay bëgg a yëgal bés nekk tey bu ma defee lu mel nii de te billahi Fat Seen su ma teg si loolu ay muskàllaf lañ sa lex bi laay am kilo liibar yow ñàkk fayda waay kenn maa rek lu ma xamante ak yow